drapeau yi wàcc nañ walal nañ tapis rouge yi fi nga xamante ni moo di si assemblée nationale député yi dem nañ li nga xamante ni moo di semeur di jàppale ñi nga xamante ni ñooy ndaw li amul liggéey jërë ngeen jëfati bokk internet cantay nga leen na leen bu baax si ànd bi ngeen ànd ak ñun way leen di abonné te ngeen di activé cloche bi bu leen fàtte di like vidéo yi te dëgg partagé ngeen gis noonu li nga xamante ni moo di député yi commencé di ranger li nga xamante ni moo di seen i bagage si ay carton wala jël seen photo sax di ko def si li nga xamante ni moo di si ay carton ginnaaw bi nga xamante ni président de la république jël na dogal tas li nga xamante ni moo di assemblée nationale bi tey ji si fukki fan ak ñaar si weeru septembre 2024 ni ki suba ak jàmm waroon na nekk jour bi nga xamante ni Ousmane Sonko waroon naa jaar foofu nga xamante moo di si assemblée nationale def li nga xamante moom la ñu wax DPC maanaam déclaration générale politique wax réew mi fu mu ko fekk a wax tamit fan la nar a jëmee ak moom loole nag na ngeen xam ne président de la république moo ndiral dogal boobee waaye dogal boobee kon mën nañ ni mujj naa fomm ginnaaw bu ñu tasee li nga xamante moo di assemblée nationale boobu kon nag ñi nga xamante ñoo di député yi nag dinañ daal di wuti ji fi neen xëy fu dul fi nga xamante moo di assemblée nationale waaye yeneen élection nag mën nañ ni dinañ ko amalaat le 17 novembre 2024 nekk si année bi nga xamante ni ci la ñu nekk nii kon nag mën nañ ne daanaka fii ki 2 mois rek ay élection législative dina amaat ñu falaat yeneen député yoo xamante ni yu bees lay doon yu war a liggéey li nga xamante ni moo di réew mi Sénégal yi nag mën nañ ne war nañoo xoolaat bu baax bañ a falaat député yoo xamante ni nag maanaam xuloo ko xeex la ñu nekk assemblée nationale woote loi yoo xamante ni intéressé wul benn yoon ñi nga xamante ni ñoo di askan bi waaye tamit ñu fexe fas yéene di liggéey boo xamante ni population bi ñoo leen ko sant ndax loolee dana si baax bu baax a baax